天狗还没喊到海去，喊到海。我说挂狗个压力啊！我说现在压力舒服了些。我老妈买个地，我说给老太你照顾。哎，原来还是贵。nga ni lan fa nga dem bala kos la dem lo fay def damay setti mama camara pour lan dama koy setti rek xam nga ñaña a propos de mama bobu ngay wax nonu man jëlal yi may jëlal ci biir kër gi mi ngi may commencer à merder franchement ñu ngi may jëlal chaque jour tagatuma 5000 francs ba mu nekk ci biir kër gi xébu ñu sax 2000 francs 10000 francs mo waxatuma ci dara duma tek lu fi ne ba barki dem la ñu jëss may 20000 francs yo xamanteni dama do wax xeyna fleek ñetti fan ma def ko dépasse té di ma xey songu ko gisuma fa dara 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 man damay ouvrier du chaque jour la jot xaliss du ma commerçant wex ba wex la jot xaliss buma ko defay ay parti dal ni buma xeyé kat bi kan ma def ci li mais à chaque fois buma né li fi la jëm ñu jël ko def dal di jobu ko fenen pour lan dama suma 20000 francs c'est 20000 francs gisuma sa xaliss di bi sey Nanya nanya, gisso suma 20000 francs. Gisso bako? Comment ça ça fait que tin fakul bonul yak bata newon ni mes. Hey, di bi lo bëgg wax fofu. Ya jël suma 20000 francs parce que ya xam fi may denc. Dama ni kër gi man ak yow dong nek ñu fi. Man la ak yow ak tafa. C'est-à-dire? Ah, wala. Kon da nga bëgg wax ni tafa touré satch la. Non mais ça va, lolou nga bëgg wax. Mak Tafa Touré ñoo bokku nday ak bay bokku ben yar Tafa Touré xamul sacc yarewul ka ci sacc bo ne Tafa Touré de sacc la ce qui veut dire que man ma sacc sama bop parce que ñoo bokku ben traite nana jox ma suma 20000 francs ah waaw bu la nexé légui nak tu accuses ta propre femme Djibi Sey bu la nexé Djibi Sey ak lima la muñal ak lima la defal tay nga may fayé li waye bettuma ndax yow tama ñaari bu nga fu la nex ngay teggé ay bu fekke man rek la billahi jotta go sa 20000 francs man da ya wax li yow est ce que xam nga dina jël ci ni wala dina jël ci na parce que man dama do sama ko mo nga jël tabatu na xawma la nak la pour plan nga bañ tabatu ke non la demé na lu man naqadina torop waaw la man naqadina torop man tafa xamna do ci yenn waye dama bëgg nga delo sa xel bi te xamna yu ak Djibi Sey yena bokk nday bay di sa deret bi do sa yaram bi tafa moy do ci yaramu Djibi Sey ni yu ci ñul kay moy tuba ba mu dof bam ne fofu bopam bi na sayu mat lepp lu jig ñak moy ñak tafa xamna la xamna Djibi Sey way Djibi Sey na dajo bëgg yoy nopam bi dama jaaxle ci adina bi legi da ngay tak sa jabar mu ñew ñew ci kër ga wara indi jamm war len boole ngeen jibo du ngeen gis nday du ngeen gis bay mu ñew da bëgg len fewale waye da ngay bañ lolou dang koy bañ gis nga jeeg baaxul takki indi ci kër da ngay yor sa pousse di ñaw waye do yor sa lesse di takali rek waye xip sa bëb bi di xol ba ren di dawul man de ba xol nak waane fi mu jeeg batum man tay man lima ci gëna soof gën ma ci soof ba nga xamé ni mo ñaañe ñaaye bon da bono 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 bon ba mo nang gi mu no xam fu nu koy net rek bañ na ko ba man da nu mo japp ci kër gi combien de jaru xat rek ben jaru cheno na ci kër gi considéré mom ñu may dal ci kër gi bu lek joté ah daf may ber di ma di ba ciép ciépel fi ay dëss dédalé ko tégal mako né ma mel na dama fièvre wala lan la ci kër gi di ma jéma xana xam na dafa dof ma waxu ko Djibi Sey luma kay wax Djibi Sey daf may jéma tangal sama xol munu ko man dama tarbiya ca daara Serigne Chaïb Omar la jàngé tarbiya nak munu tangal sama xol dé mo bako fofu rek man dal li rek la ñaan bu mako mëne may da nga may mako do rek sa xol bi na nga giffal kan nga bayyi chauffeur bi chauffeur bi nga wara wañ na tafa sama way nga nak way bayyi chauffeur bi mo sama xarit nga na bugu ma ngay chauffeur deggal yow wala deglu ma na konta nga yow na nga bugu rek sama yow da nga di sama xarit deglu ma dama la ñaan ci yalla yonte bi do japp na nga bayyi gis nga jigen bobu di ñaña mom di len takale mukk lay monu ko yalla gemul nelawul te du jaawale dara dama bëgg nga ni tek te japp Djibi Sey Djibi Sey mo sa nday mo sa baye tafa tay de te bu ko mere ci len nak dama bëgg nak lima ñaan nga may mako jeex na may na la ko ah man nak yaay sama xarit da ngay baye chauffeur bi nak da ngay gaaw chauffeur lol te man lol rek mo may metti
ngay wax dal bo démé na nga ko def fexel ba genn ko sa kër ga defu fa dara muy lambar lambar yi non bu deej ba ci seen kaw wëru ci sa kaw jëkke ji pour lan han nga tok fa diko sétan ngeen ko jox lek diko jox naan amalu len jariñu aduna nga diko fa bayyi pour lan na genn ci bitt wutal ay fem boko amul ma wax la lokoy pour mu genn dama ni mak sama bul am dal lo metti genn mom dina ko def ci ni ba mu def ko ci na jeex na tak ma lima ci gëna metti ko moy kër ga kër mënu ko happy du ngeen ko am happiness dal mënu fa am sa kër ga vie de couple sax kër mënu ko fa def fu ngeen koy amé xam gis nga rek jëk kër ci kër ak ñëkke gënne te biti rek ndax yalla nga wax ndax bu ñu nekké ci bir kër dañ lay fat lo bëgg def ñu ni bo jéké sax ñu ñom ñoo tax nga jék bu am la metti sa ay conseil lay wëy jeex na kon naka fexel ba mu genn lan la lan ngay tepeku ni dana tepeku ga yaangi xawa dajj sama jeune bi dama ni bu la nakare ba mu bire ga sa xol ba muy bu sa xol nga ñew fajj ka lema aler yittina sama loxo ci kaw man xexuma xulawuma yittina sama drapeau la paix jamm la bëgg xexuma xulawuma jéggal na la ko nak banal ak yalla bay nga ma ku baax ak ki gën ci man voilà merci beaucoup voici la famille tous réunis merci beaucoup demna ci série faglu dina waxna ma kan moy sama sat ci bir keur la lañ jël sama 20000 francs lañ jël fi ci bir neeb bi fuma ka dencor la ka defone fekkatuma ko man mom de ma part personnel man watal na la ci daraje khadafi ni la laluma sa khas man sama frère nga soxla luma la dara xawma kan la nak waye man mom sama der sa nak sama loxo kon di nga bëgg wax mako sacc man djibi sa yang koy deg yang koy deg il me traite de voleur djibi sa ngay nangou defal nak na djibi luy leer na leer tay ji ni indi sa ay lañu xol ay jo nonu visite nonu visite ñep nonu visite ñep man sama ñi mo ci la ñu ñep amé defal tante nonu ko visite ba mu jeex ma ngi ni J'espère que aussi la vérification ne supplie pas la confiance. Non, non, du tout. Non, nous visitons tous. Voilà. Waouh. Moi, sur le week-end, l'aine. T'as dit, lui, il est dans l'air. À mon air, ça. T'as la laine sur l'eau. Man, ma doyle, ça m'a gum. Waxala ki ngay ngap ngap waxala ki lila la dañu ma doumal ma doumal xaj sama pot kan ma ma doumal war fer jëluma ko fer jëluma ko kon da nga bëgg wax ban la jënd leen seen problème yu ñaar ma jall ni man yalla da nañu até dafa touré dafa touré frère xam nga yow lal man xayima do wax ak souriima do wax yeb ndaka tiyo le roi ndaka yow satti nga bu lakh ci bir keul dafa touré xébulo sama 100 francs xébulo sama 200 dafa touré xébulo 2000 xébulo 3000 nek nga jox nga satti 20000 yeb bo fa fekko sama salaire tay ni nga xam tu nga nek ma dess di fa nek sama njabot pour lan gelumako ndakay ah yow da ngay satti han wat na di dereje gelumako Laisse Khadafi en paix. Il a des problèmes en ce moment. Dama la wax ni la. Dana mo fexel. Dana comme dans la fexel. Voilà. Cherche un autre endroit où habiter parce que man douma yar sat. Dama toujours tu as des mains qui bougent partout et qui vont là où on ne voit pas. Yalla ci biti. Ay ma jabo. Yalla xam ni ñepp yalla xam. Dana ci biti ci biti ay wa. Dana say bagage ci def. Espèce de voleur. Combien de carreaux cassés. Espèce de pingouin de voleur. C'est que moi, il me lève les balles du jour et il me lève les balles du jour et il me Mon frère m'a dessus. Dama ni kumba xolal le cours a réussi moy bu waxati lolu
djibi sey amul lumu ko yakul ta fatoure genn na ci biti ak ay joyam kat très bien ndiyé dé ma contane ci yow dé dem na ñow nun la ko bëggé waxna la ko néwana la bo joggé sa taxé rek mu dem aha muy jenn man yaay sama mak waw xolal ñewal fi légui ñu lang ma nga ñew légui xolal tégal ataya ma xëppo ndox té ñew ma nga ñew do dia da la daw ñu wat xam nga ñaan la ñaa yow baxulo quoi lu xew non da nga baxul yow digeen ju bon nga yow la la def ñaan la ñaa dekkal di ngay xuma da yépp c'est pour moi c'est pareil de mon frère pour la man boko nani nit da la bonne bepp bonne mais pas di taxala ay nit ak nit rawati nañu bok nday ak bay ak bi nga ma teglo ci tabatu rek dañ lay sigi ci karamam bo yamul xiyam du ma sigi pour la maintenant tu sauras et verras tout ce schéma que tu as fait hors de ma vie jogal tu me pousses à faire des totes jogal wajibi do xam ak bi dama lay kadja franchement jigen ni benen tot